Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh o sagane mo yóbbaale ko de gaay bi ngay ñëwee nii ndax naaj ngeen ñëw nii te dem na léegi mbër mi jël ko man lu ma ci taxawul fii rek garaaw non madame Balde bàyyi si li ngay def waaw léegi xaar maa ngi asar di jël benn vidéo xaar su ma paree rabale la man maa ngi téye laaj leen ko laaju nit de bu laaj leen ko rek xale la laaj leen ko ci aasam waaw laaj leen ko ci aasam fexe leen di seen suivi bu leen bu ma ci kenn yeew xëcc mu ne tig sama baat bi ñu naan daaneel ngeen paa bi ayca waaw dugal da ngay ñëw xam ko la ñëwal ay nii rek adversaire de Mbacké Faye na demee ne da ngay doxaale maa lay delloo ziar Abou di la nuyu di la fay di bëggee ñi waaw journaliste yëpp ku lim jum bëggee waa Pikine ñëpp di nuyu waa ginnaaw raay bu baax di sant yàlla bu baax nag tey waa sant wóolu woon na fi nan nga jëlee ci bi waaw gars yi ñoo wóoloon fii si problème bu xewoon fa nii rek waaw mais tamit waaw dugg nañ laaj nañ ñu lu ñu war a laaj tontu nañ waaw laaj bi lan la laaj non li ñu laaj moom wax dëgg yàlla foofu la yem quoi wax dëgg yàlla waaw mënu ma taxaw fi naan lii lañ ma laaj wala laajuñ ma lii mais liñ ma laaj moom foofu la yem waaw posé nañ la question laaj la lan moo tax nga dóor fa waaw laaj nañ ma lool tontu naa si loo ci tontu non li ma si tontu foofu la yem ci biir ci biir la waaw ci biir la yem waaw waaw amoon ay accusation yu si amoon ñu Sokh dafa yoroon lu ci mel ne arme est-ce que loolu tamit xuus nga seeg ñoom waxtaan seeg ñoom ci non laaj nañ ma loolu yëpp mais arme moom wax dëgg yàlla yorum ma ko waaw man mosuma dem signature bi baraay ay jam wala ay nii ay béjjén wala ay bégu non mosul am waaw bu may dem samay loxo kese laa yóbbaale su may ñibbi tam noonu lay demee waaw xëy na nag tuma mun da ñaaxu quoi dafa yoroon lii daa yoroon lii loolu moom mun si ñaax waaw te tam du ma ko bañ ndax làmb moo doxee noonu dëgg la waaw man kii ajanaa mais Sokh ci face to face bi gis nañ ni bi yow bëri woo ak mais Franc bi Ama Baldé dóoree rek automatiquement da nga ñëw dóor boobu ñu bëree bëri ci wàllu làmb nee nañ Sokh bu ndaw yoonam nekk est-ce que loolu war nga ci mën a wax non xam nga rek comme ni ñuy wax rek làmb moom parfois waaw nga def loo xam ne yow mii li nga def waroo kaa def mais parfois li ñuy wax rek njumte ak deret xam nga moo la suy dugal quoi waaw mais lu pour yàq wala pour xam nga kii ndax am na loo xam ne maam sa yaram bu tàngee boo fay xasee ba àgg rek waaw balaa ngay comprendre fekk c'est trop tard quoi waaw loolu ban moment nga toog xalaat ni non tey moom juum naa quoi ban moment nga est-ce que ndax njuumte la ko jàpp waaw ndax nit moom comme li ma la wax rek nit moom nit da nga mën a def nit da nga mën a doon tey jii mënoo def dara ba ñëpp ñaawlu ko nga ni non li nga def lu jaadu la waaw njuumte moom njuumte la rek te man
moo fen nangu naa ni juum naa quoi tey yàlla tere su ma bu ma ko dooroon noonu affaire yi yem fa ñu ne non Franc waaw li ñu ko door moo yàqu làmb ji après boobu kersa day am quoi waaw te boobu moom nangu naa ni dama juum quoi waaw loolu moom xam naa ko mais am nga loo ci regretté li loolu noonu waaw am naa lu ma siy regretté bu baax ndax xam nga li jaarul comme tey jii nga ñëw fii xam nga ñu convoqué la ndax lan li nga def xam nga loolu bu dee nit nga da ngay xam ne li nga def moo tax ñu convoqué la waaw bu ëllëgee da nga siy bàyyi xel rek bañ a juumaat quoi waaw ndax am na yoo xamante ni kenn du ko baale soo juumee dañ lay teg si yoon waaw te juumaan moom bu yàggee yëfu maa tey lay doon te yaakaar naa c'est la première fois ñu mooy convoqué bi si CNG bi fii nii waaw te ma ñaan yàlla nag mu yem fi waaw sa nijaay Jibi Joola ak staff beeg yooyu woo nañ la taaj la waxtaan ak yow par rapport ak li xew waaw ndax xam nga lu dul dëgg moom kenn du si far kenn waaw ndax day nit moom boo nekk ak ñoom yaakaaruñ si yow fukki dërëm lu dul nga baax rek ak xam nga am condition yu baax ak correct waaw ba ñu lay tudd si dara wala ñu lay dégg si dara waaw boo teguwul si yoon tam noonu lañ la koy waxee waaw ñoom ñooy sonn si yow waaw dañ la naan defal lii boo juumee tam dañ lay wax ni carrément da ngaa juum waaw nga jéem a xoolaat sa taxawaay rek pour na si li nga nekkoon instant si loolu lañ nekk waaw signature yi fan ñu si gis ay xeex ak violence si mbëri est-ce que loolu lu war jaaduwul moom jaaduwul ndax ku nekk wax dëgg yàlla mun nga defaraat sa jikko balaa ngay ñëw quoi waaw mais parfois yaram bu tàng day yóbbee nit lu ne waaw xam nga comme li ma wax rek affaire yi sa yaram day tàng nga def dara ba ko di rëcc balaa ay rëcc di rëcc fekk nag nga bañ a def waaw comme man ni ma ko defee di ko rëcc waaw keneen ak keneen tam xam nga mun nay bàyyi xel loolu noonu bay bañ di def quoi parfois sa yaram dina toll foo xam da ngay def ko fa rek xam nga ay rëcc di rëcc fekk wala ay sanction di rëcc fekk te boobaa yaa koy wéetoo waaw kon balaa càgg waxuma sax man mais mbëri bu ñuy defati nañ xool ñuy def quoi pour bu ëllëgee waaw ndax man li ma dal ñaar ma yàlla mu dal sama morom ci làmb waaw dañoo gis information de Franc de la plainte non loolu yëgu ma ko de si yow laa ko yëgee wax dëgg yàlla ay rumeur la waaw maa ngi koy soog a dégg nii si yow de pelante dëgg yàlla yaakaar naa mu juddoo ba tey police moo fa demee sax waaw pour kayit moo fa yóbbu mais pas ay coow yi nii waaw te ñaanuma yàlla àgg foofu nit waaw sa yaram moo tàngoon wala combat bi da ngeen ko jël a xool da ngeen a yàkkamte gis benn Pikinois bu toog ci kaw Franc parce que ku ne xam na ni sonal na Pikinois aussi non xam nga man combat bi mënu moo ko jëlee xool ndax nekkul man ak Franc ñooy bëre moom Ama ñooy bëre man Mbacké la amal at kii combat waaw mu nekk adversaire am bu ma respecté quoi ndax moom wax dëgg yàlla bañ tàmbalee ba léegi ma am bu ñëwee xam nga di mbalagante kafree daal mu wax lu muy wax ma wax lu may wax ma dem du ma ko dépassé du ma dépassé kon du question de ay lamb ji moo ñu toll foofu wala nii comme li ma wax léegi rek parfois di nga ànd ak nit muy jàppante maam nga sot quoi comprendre nga sa xol sot waaw ndax man comme li may war faral di wax rek parfois di nga ànd ak nit xam nga muy xeex yow doo am xolu mun taxaw di ko xool loolu kese mais du ranking wala dara waaw mais comme su ma xamoon nag lii moo ma siy fekk ay convoqué CNG yi du ma si dugg dëgg yàlla waaw mais comme c'est la première fois nag lii dafa may jàngal pour bu ëllëgee quoi waaw mais yow wax Franc ci geste boobu noonu nga def waaw mais dara xam nga nit moom boo tooñee bu ruus a jégalu quoi waaw di tuubaat di jégalu rek xam ne àdduna amul solo ndax boo tooñee tam bu ruus a jégalu waaw loolu rek laa si am lu ma siy wax quoi yow nag ci loo toll bor bi diis na waaw bor bi diis na diisul lamb la rek ku ne mun nga daan sa morom waaw di sàkku ñaan si ñëpp gars yi ñaanal ma incha allah lamb ji ma génn si ak 3 points yi incha allah waaw loolu daal laay ñaan bu soobee yàlla waaw bokk ak Ama bis du la def pression non loolu amul pression ndax lamb moom lamb la rek waaw ñi war a daan rek ñooy daan ñi war a daanu mais ñi ngi ñaan yàlla incha allah bokk si ñuy daan incha allah waaw ko am leneen wala c'est bon mais noo gisee Franc keroog waaw champion da nga koy nangul li mu am rek waaw ndax champion moom même boo ko xoolee sa xool di tàng tam da nga nangu ni kii champion la quoi waaw te loolu moom mu ngi si moom wax dëgg yàlla mais ñu gis keroog Ama ni mu waxee waat ci bàmmeelu papaam ne wax ak Franc tey noo gisee waxi Ama yooyu waaw dara li mu gëm la wax rek xam nga nit moom du wax lu mu gëmul waaw moom li mu gëm la wax te xëy na moom li mu gëm ba wax tam xëy na loolu moo ne si moom quoi waaw ndax moom moo xam ne muy sentir ba wax loolu noonu 30 secondes yi gëm nga ne Ama mën na ci daan Franc lépp mën naa nekk bëre moom lu la si mbër wax moom jàppal ne mën naa nekk ba keroog ngay gis contraire waaw mais keroog ban Ama nga gis waaw Ama bi ma gis mooy Ama bu bëgg làmb ji rek bëgg ndam waaw xam ne bu mu ko daanee fu mu koy mën a yóbbu su ko ñàkkee xam fu mu koy mën a yóbbu waaw te wax dëgg yàlla lépp lu si war moom mu ngi koy def quoi di ko ñaanal tamit yàlla defal ko ndam bu sedd incha allah day may Mbacké minute la non man nekk ma fii di maye ay minutes Mbacké sama morom la te champion nangul naa ko waaw mais man li ma gëm am laa ñëw appliqué incha allah le 16 waaw di ñaan yàlla defal ko ndam bu soobee yàlla jaajëf